asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni loolu ñu ngi koy sakkoo ci yéen mbokk yi fan yi ñu ngi doon waxtaan ci wàllu rapport sexuel ñu diggoon leen nag ay tegtal ci ay géntam ndax xam ngeen ne rapport sexuel dafa bokk ci li nit du dund moo tax muy dikk lu bare bari ci géntam waxoon naa la ci tàmbali bi nag dafa am yett yoo xam ne bu ci nekk mën naa wuute ak sa morom yooyu nag bu ci nekk dana la ci junjal dara incha allah masalan bu dee gént sëy ci koy soog a majeur moo xam góor la moo xam jigéen la te ñu bari jàpp ne gént di sëy ñaare waxtu boo ko defee rek lu naturel la rab du ko def leneen nit du ko def masalan da ngay yeewu rek gis sa tubay tooy wala nga yeewu gis lal bi tooy loolu bokk na ci màndarga yi wane ne majeur nga ndax dafa am ay teqale ki nga xam ne organes yi moo ko koy def nga xam ne xëy na yaramam moo ko laaj te defu ko bu tëddee gént ko ñaare loolu su koy dal moom buy sëy ñaare du gis ki muy sëyal wala boog day yeewu rek gis lal bi tooy bu dee jigéen nit moom it kazalika jigéen am na man yu waaye bokkul ak bu góor mooy gën a bari loolu jigéen joo xam ne mat na majeur na moom it lu mel noonu daf koy dal yeewu gis kanamam tooy wala boog muy gént di seq ak ki muy seqal du ko gis loolu yooyu mel noonu nag bokk na ci gént yoo xam ne day wane ak majeur loolu benn la ci loolu takk-takk la ci ñaare waxtu woo amee soxna wala nga am borom kër nga xam ne yaa ngi koy def ndax yaa ngi koy def ni nga ko war a defee su boobaa nga xam ne organes yi du ko soxla lool ba boo nelawee moo lay dikkal loolu ab takk la ci moo tax takk-takk bi nga war a takk li ëpp nga xam ne nit ki day gént di sëy loolu rab a koy def moo ci ëpp bu doon 100 mën naa la wax ne 70% yi wàllu rab la te loolu ñi nga xam ne da leen di dal lu baree bari am nañ ci takk xam nañ ne loolu du lu naturel am na lu ko waral te sax da leen di dikk ci yeneen melokaan loolu nag mën naa la ci wax ay firnde yu baree bari ndax li alxuraan di wax ne fas al bihi xabira nit ku nekk la muy yëngatu am ci xibra kooku lam la ci mën a wax bokkut ak koo xam ne xëy na day jàng ci téere yi rek wala boog day tëb rek di wax ndax da ci am loo xam ne yow ci jëm bopp yaa koy dund am ci loo xam ne nit ay dund ñëw nga saafaraal ko ci ay anam yu baree bari mën naa ci def ay xisa yu bari yoo xam ne du jeex dafa am sama genn góor gu ma nettali ndeysaan bi mu fajkat la nag bi mu takkee aawam guddi gi mu njëkk seq ak moom rab bi dafa dikk ci moom ci gént ne ko xanaa xamoo kii sama soxna la mu ne ko nekkatu ko de bu defee mu wax ko ay wax daal di koy tëkk wan ko ginnaaw bu mu xëyee mu wax ko soxna si wax ko ni mu mel lépp mu ne ko waaw kooku de ñaara daf may dikkal ci gént xam naa ne sama faru rab la am na ci koo xam ne soxna la jigéen la moom ci boppam bi mu ñëwee ci man daf ne ma dafa am xam naa ne dama am faru rab te dafa maa sonal lool fu ne la may yóbbu di ma sëye ñaara ci gént ba ci kaw jaww ji sax léeg-léeg dafa moo fay yéeg di ma sëye ci loo xam ne duma ko sañ bañ lu ma sonal la yu mel noonu day am na ci rab yu saay-saay nag yoo xam ne léeg-léeg dalay takk xala mooy doo doon góor boo tiimee sa soxna takk xala nag
rabu jigéen mën na koo def ku góor ki, rabu góor mën na koo def ku jigéen ki. nga xam ne masalan bu fekkee sa soxna dafa am faru rab bu góor, boo ko tiimee faru rab bu góor boobu mën na laa takk xala. wala boog yow sa jëmmi bopp nga am rab bu jigéen boo xam ne dafay fiir te saay-saay, ñaare dalay takk xala boo tiimee sa soxna. te loolu lu am la loo xam ne nit ñaa ngi koy dund, te ñaare dañ leen koy dindil. kon loolu te it benn takk-takk la ci nga xam ne rabala takk xala mooy boo tiimee sa soxna doo nekk góor, te boo koy wan ginnaaw rek dangay gis nga daal di jugal. loolu ab takk-takk la ci. bu fekkoon ne liggéey la moom dootoo jugal, maanaam day téye sa sànkara. bu fekkee feebar la it moom it kasaalika. waaye waxtu woo nemmi koone boo yëgee ni waxtu woo tiimee sa soxna doo nekk góor, boo wëlbati ko nga yëg sa bopp, loolu xamal ne xala la goo xam ne raba ko def. loolu it ab takk-takk la ci. te it nga xam ne am na ci bari na ci jigéen ñoo xam ne sax seeni faru rab day tas seen sëy, ndax day génn seen xel ak seen borom kër wala mu dëddale leen. ba ci noonu it am na ci góor ñoo xam ne seen coro rab yi day tas seen sëy, ndax day def dëddale seen diggante ak seen soxna, ba yow dootoo xemmem sa soxna. boo dee jigéen dootoo xemmem sa borom kër. yu mel noonu dañ koy def lu bare bari na ci jigéen ñoo xam ne sax seen ëmb ñoo koy yàq, ndax su fekkee da nga ëmb yow soxna si te wutoo gàllaaj boo xam ne dalay musal ci wàllu rab ak yu baree bari, ñaare boo géntee sëy lu ci gën a bari d'après ay fan da ngay toog gis ëmb bi yàqu. am na ci jigéen ñu bari ñoo xam ne seen ëmb noonu lay tuuroo, fekk boobu rab bi moo ko yàq, rab bi moo ko yàq. rab nag da cee bari ñu saay-saay ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne melaw xaj sax lañuy dikk ak yow di jotee ak yow di sëy ak yow. am ci ñoo xam ne melaw mbaam lañuy dikk ak yow di sëy ak yow. am ci ñoo xam ne sa melaw borom kër, am ci ñoo xam ne sa melaw soxna, wala sax koo xam ne danga koy rus, wala yow ci ku góor ki ñu jël sa melaw soxna wala koo bëgg, ñaare ñuy jël jëmmam di joteeg yow ci ay nelaw. yu mel noonu day am. ci biir rab yi am na ci ñuy tuddee ñu saay-saay ñoo xam ne comme ni ko nit ñi di dundee comme homosexuel, nga xam ne góor jigéen loolu la am ci ñoom, wala rab yu jigéen ñoo xam ne dañuy bëgg di sëy jigéen. loolu it lu ci am la, te lu ma lay wax nii firnde laa ci am lu leer. am na ci soxna su ma sa ñëw ci man di ma jàmbat ne man day dama am ay rab yu jigéen yu saay-saay yoo xam ne ñaare bu ma tëddee guddi di nelaw dañ may sëyee, te jinne yooyu rab yi kat ay jigéen lañ ne moom te dañ koy sëyee. kon loolu léeg-léeg day am ci ku góor koo xam ne moom it ndeysaan bi may nettali li muy dund digganteem ak rab yooyu da doon jooy, ndax li ko dal mënu ko wax kenn lu dul fajkat. ndax nee na bu njëkk ay jamono rab bu jigéen la amoon, nga xam ne da daan tëdd di sëy ak moom, di gént di sëy ak moom. léegi rab yu jigéen yooyu indi na ay rab yu góor yoo xam ne léegi bu tëddatee rab yu góor yooyu ñoo koy sëyee par force te du ci man dara, ndax dañ koy jekku. ndax rab yi dañoo am xam-xam, te yàlla may na leen ñuy daw ci doomu aadama comme ni deret di dawee ci doomu aadama, comme ni ko xadis bi waxee. kon yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax. yooyu yëpp day am na ci xeeti ay góor jigéen yoo xam ne sax rabale koy xiirtal, wala xeeti mooy yàlla yi, wala léeg-léeg ni nit di def yu ci bari. am na ci loo xam ne rab moo la koy xiirtal, du doon sa sago. ndax bul jàpp na rek dof dëgg mooy ki nga gis muy dox ci benn mi def yaramu neen di lekk ci mbalit mi. déedéet, am na ci yu baree bari yoo xam ne ñuy nekk ak nit ñi fekk boobu ñu ngi jëf yoo xam ne danga leen di tegtoor, fekk boobu du luñ tey feebar la boo xam ne raba leen koy def. sañ bañ lay doon ci ñoom. takk-takk bi ma la ciy jox na nga xam ne bu dee waxtu bëccëg rab du sëy ak doomu aadama bëccëg. guddi rek ñaare ngay génn di jaxase ñoo, waaye bu dee bëccëg moom rab du sëy ak nit bëccëg. loolu nanga ko xam bu baax.
boo ko géntee nga xam ne leneen la. bokk na ci it li ngay takk bu baax a baax liy firndeel la yow mi nga xam ne danga am far rab wala coro rab buy joteeg yow boo tëddee guddi ñaara booy tëdd nga léemu ayatul kursi yu moo xam juróom-ñaar yoon nga koy def moo xam juróom-ñaar fukki yoon nga koy def. ñaara su fekkee boo ko defee rek tëdd da ngay gis ne du mën a yegsi ci yow day am lu ko téye ñu misaal la ko benn nga gis ko mu ba am lu bëgg a yegsi ci yow du mën a yegsi ci yow am lu ko téye wala nga gis loo xam ne dafa daw wan la ginnaaw. ñoom nag dañoo am xam-xam te saay-saay loolu nag su amee dañuy fexe ba nga yeewu ci guddi gi wala ñu taxaw xaar ba nga yeewu ci guddi gi daal di nelewaat te léemu woowaat. moo tax léemu waxtu wooy tëdd danga koy def boo yeewoo ci guddi gi bala ngaa tëdd nga léemuwaat. loolu it ñu bari xamuñu ko ci bu fekkee da nga tëdd léemu lu mel na ayatul kursi yu mën nañoo bañ a yegsi ci yow waaye waxtu woo yeewuwaatee tëddaat su boobaa dañuy amaat bunt ndax day mel ne danga ubbiwaat bunt bi. loolu it yow nang ci bàyyi sa xel bu baax il faut toll di léemu ayatul kursi yu tey tamit ngay faju ndax ñoom dañoo am xam-xam lool am na ci ñoo xam ne dañoo bari xam-xam te saay-saay. xisa yi ma la ci nettale nag du jeex ndax ginnaaw yàlla dogal na ci dañ ciy yëngu te am na ñu koy dindil am na ci yoo xam ne nag mënuñ ci dara waaye bari na ci ñoo xam ne yàlla def na ci suñ loxo la jaare bañ tàggoog moom. amoon na ci soxna soo xam ne sax maanaam rab yu golo la koy dikkee golo te ci gént bu dikkee ndaw si danaan ko yow teeg maa bàyyi xam naa ne doo nit teeg maa bàyyi dem ma ne ko day loolu tàqale wala ak moom ndax rab moom ak caay-caayam moom lii tax mu mën laa bàyyi moom du masla danga koy teg rek loo xam ne attunu ko. bari nag ñi nga xam ne xamuñu ñu ci bari damay dégg ñuy wax ne xanaa lu xew rek rab la man leen waaw li ci ëpp de rab la ndax li alxuraan di wax ne seytaane jàppaleen ko seenum noon te loolu alxuraan a ko wax te mën nga ne yëpp jinne ju yàq rek mën nga ko dugal ci seytaane te ñoom kat ñoo ëpp nit fuuf. mën naa la wax ne nit ku nekk téeméeri jinne mën nañoo ànd ak yow te duñ jeex mboolem nit ñi ci àdduna ku ci nekk téeméeri jinne mën nañoo ànd ak yow te jinne yi duñ jeex te jinne yéefar yi ñoo ëpp ci jullit ñi kon nga xam ne seenu yàq amul yamuwaay. kon foo tolloo del wut seeni muslaay ak seeni gàllaaj bu dee gént yi nga xam ne ñaare day tegtale léeg-léeg nga gént ko lu mel ne jaxasoog kurus loolu na nga xam ne waxtu fajar la lay dikkee waxtu fajar ñaare bu fekkee da nga gént jaxasoo te loolu du doon lu jege lu sore lay doon benn jaxasoog kurus lu mel ne nit ñi dañ koy génn sax am kersa laaj ko jaxasoog sa waajur bu góor wala sa waajur bu jigéen yu mel noonu ak jokku la ak loo koy defal te ñaare boo koy gént waxtu fajar lay doon waxtu woo xam ne gént ko lu mel ne tàmbulee timis ba ay 3 heures jàpp 4 heures loolu loo fa gént di sëy rek xamal ne raba ci ëpp waaye bu dee waxtu fajar xam ne nga gént nga di jote ñaare ka ngay jote loo koy defal la te loolu kat gént yu sori lay doon du nekk loo xam ne lu jege comme koo xam ne maanaam daanaka ak wéri de la doon ci moom nga xam ne 2 fan 3 fan wala 4 fan wala ci biir semaine bi lu mu gàtt rek dana ko gént jaxasoog moom te ñaare sax booy jaxasoog moom jaxasoo gi du doon sa coobare luñ lay forcer la loolu moom na nga xam ne rab la comme ni ma la ko waxee sànq rek gént di sëy moom la ci ëpp rab a koy def. kon mbokk mi loolu laa la digoon mel na ne indi naa la ci ay takk-takk yoo xam ne mën nga koo jàppaat mu nekk sa ngànnaay ci waxtu boo ko génte wala nga gént lu jege loolu. kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi